Ba grand mbam fepp ko di digal nek rek mu xamal nek rek ñu lay o ci turu president bi ñepp am saaru bi ñu lay o ci ndigalu cheikh bakari way ko ñu lay o ci ndigalu maula ibrahim ñu xamna bëss bobu daal yellul ci ñun ñu la suñu mala ñi nga xamne ñu la suñu kër yi yell na ben mala def am ñun ñepp ñu dem téré ko mo ñu dem téré bi mala no xadra bi nga xamne serigne bi mo nga oté nga xamne daal bi bu déggé ndigal rek ñu mom rek moy dem ko dem jëfé kon nak ñu ngi ci bekk di sant yalla ñi ci bëgg di gërëm yalla ñi ci bëgg lool nga xamanteni ni déclaration ci kanam moom lañu tafété moom sëriñ bi fi ci suufu département bi fiké ci kanam sëriñ yi nga xamné ñi ngi fi nga xamné rek buñ ci tuddé kenn ci liggéey kat yoy nga xamné ñi ngi fi sëriñ bu xam sëkk nekk bi président di leen ensemble bi waye itam bu département bu Dakar ñu sédé itam cheikh Ousmane Konté nga xamné tay nekk na bi vice président jeneb ansar bi fi nga xamanteni moy département pigen sunu mbokk sunu xarit di borom xam xam bu mat di cheikh bassir ndaw mi ngi fi sunu xarit sunu soppe sunu lepp itam di kenn ki nga xamne liggey kat la ci keur maula cheikh ibrahim ba am grade gëna reuy ni cheikh ibrahim diassé babu la né moy tan ñu tew ak cheikh ousmane yaay di ñu fi ci tay mi ngi fi mbolom ñepp ñi ngi fi ñi ngi dara itam sunu gan cheikh ibrahim cissé di muhaddam bu mag di muhaddam cheikh ibrahim sall digé ko ba ciaré azib ñew akam nit mëna téré li nga xamanteni ko moy jotaay bi kon ñi ngi dalal gan ñi fi nek di bekk tay ñaan yalla jotaay bi ñu jox di aduma la 14 ñi ñepp ñi ngi wax né ñom dañ ñu dajé bi ko ci passé assani ci stade de président senghor nga xamni liggé bi mala mu ñu fay xaar té sëriñ bi amna yaakaar ci ma di rek yitté la ndax la yitté ñepp di jog di wax mako taxé ci ñu nek ci xoté té mëna la tok kërëm jël téléphone am xoté yémon na ci def ndigal lañ day am wayé na gis ñu yitté bu mu bayyi jog mëna dem jappon def mbokk yi neneen fu ngeen mëna nek ñew leen ma won leen neneen man talib la ñi ñu ñew ñu liggé mo na ci baaxi kon nak yalla yalla fay ci loolu ñu fay may bi nga xamé tay bi mo ci doon sëriñ gis nga xam ni di si xadara ak tijjani la di si xadara ak ibrahim ni ko présent waxe tey ngant amu ñoo ñu ñoo fi rek wala ñu ngant amu tam te fekkoon na sa ñun bi jël décision dem nee na kenn dal mala yëpp la ngi wax haram la haram ñu la dal mala ngul ñu ko mala ngul haram la tay statut cheikh ibrahim dal na la ñukay wër te bokkal ak mala ba nga xamni wax mala tam cheikh ibrahim ni taxul cheikh ibrahim taxul barham ñu ko wërte ñu tanang yëpp ñëpp ñu téw fofu mom la ana ci ni di la wax dafa ñëpp téw bis ko bu taaw cheikh ibrahim na mel suñu taaw la ñu ñëpp ñoo am ko sant moula cheikh ibrahim day ñu bay lu wax dafa ñëpp bay dafa ñu ko ñun dara mu ko ñu am dara lo xamni bay dafa ñu ko suñu ñun la yoxé ci suñu bay ñu wol ñu cheikh ibrahim ci fekké suñu bëggé ci cheikh ibrahim dëgg la haram la dama ko haram ci faxal ni dal benen malan budul malan bi nga xamni mom la suñu doomu sëriñ wax nañ ko dal kon non la lancé def di ñu fa jëm ñep ni bis bobu bisu cheikh ibrahim la bis bobu bisu ahmed tidiane la bis bobu bisu abou fayda la bis bobu dal moy tariq cheikh ibrahim la jamm yalla ñep dem zukuran wa unasan siraran wa kibaran assalamu alaykum wa rahmatullahi yeen ni ngeen mel mu ngi melni yow dal ci ñey toko ab bir ne ko ñeyu defarul ma ngi dem kene yugul na sax yow wan ci kala waye la khalifa yalla mo jabote ñep sankalam bi dox ci masjidam la bok yalla ko talibi ñep gëna dem jabote ku jup ku deng
Kuba, Kuba. Yep, you are going to be there. Sun manquer, the bye bye. Sun manquer. Sun manquer. Moi, t'as mis top plein. Sun moi, t'as mis top. Sun manquer man. Moi, t'as mis top plein. Sun moi, t'as mis top. Parce que, que beaucoup nous ont chargé. Dengida. Ligue est bonne, faut être dengida. Quand rawatine la gueule, minga hamne. Nga jël sen nguur jaay ko ak taal jël sen bëc tay bëc tay lepp dox ko bay ñu bu ne liggéey kon tan lañuy ba zalika ko inni usallimu usallimu ala al fatih al khatim sayyidina muhammad al mab'uus rahmatan lil alamin alladhi qala fi haqqihi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi at tayyibin ومن دعا بدعوتهم واستنى بسنتهم الى يوم الدين وبعد يا همة الشيخ اخبرنا بهذا المحضر ولتعتفي بنظرة تأتي لنا بالظفر وبعد فإني أوجه دعوتي لحضور حضرة الجمعة المبارك جميع مشارق الأرض ومغاربها حيث أنا الحالة ونسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا التوفيق والتيسير ورضا التام إنه ولي ذلك والقادر عليه نبي سنت يالله دي جبل سنو أوتي في مبولم أدنى بي في مفنك أفو ميسوة في مبولم طالب باي بلن أو تحضر الجمعة بو مغخمنا تيوفا موي تيوتي باي bay waxna nañuy téwé jotaay ci kër rawatana bu ko ma téwé sa mag yoyu moy magi hadra bi kon téwal ni bakkar yi dana ci évancé wo haaju yi dana ci fajo ñu ngi o ñep di ñaan yalla xew mako yalla defal ko soofi ak genn ñi nga xam ñu and ak ñu liggéey yalla yalla jappal leen jappal leen اللهم صل على محمد الحمد لله رب العالمين مكي نيغي سانت يالله بو باخ دي جولي تي يونت بي صلى الله عليه وسلم سانت الشيخ احمد التجاري بولم سانت ني سانتي كو كني فك تي لندم دوغل ني تي لير مولانا شيخ الاسلام حاجي ابراهيم نصر نيغي في تي ديبارتمان كرمسار ولا تي كومين كرمسار فك في بريزيدان دينا خامني موي بريزيدان في تي ديبارتمان مول محمد ني توك ñoo fekk fi naybam li nga xamne moy Ousmane Konté Cheikh Ousmane Konté fekk nañ fi Cheikh Bachir Ndaw fi le dekk mom tan ci Kermassar waye ñu fekk fi Cheikh Ibrahim Diassé bu baba lamine fekk nañ fi Cheikh Ibrahim Cissé ñi nga xamne mu padam Mawlana Cheikh Ibrahim Niassla ma ngi andak présent Ansaruddin bu Dakar Cheikh Bahram Sek ak tay touré présent organisation fi ci ou hadra djuma bi mbokk yi ñu ngi ak cheikh ousmane ndjay bu baye mamour ñu cheikh mamour mi nga xamni kenn duko faté limay wax rek yalla ñu yalla may ku melam ni cheikh mamour momu nga xamni moy mamour ness di doom cheikh ibrahim yalla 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 tassu ci barkem te yalla duggal ko ci aljana yi kawé ma ngi wax né dañ fay ñoo pour yëgal leen bës bi nga xamne bësu mbëggel la muy le 14 février ñun nak ñu jëmele ko ci mbëggelu Mawlana Cheikh Ibrahim ñu ñëwoon di yëgal talibé yi képp ko xamne ci jour bobu benn mbalaan lañ am moy mbalaan bi nga xamne mom lañuy lol ci stade bi muy mbalaan ak Cheikh Ibrahim Niassi té képp ko fa ñëw sa aajo fajuna ndax Cheikh Ahmed Tidiane mu fa yonentou ban fa Cheikh Ibrahim Niassi mu fa ñi ngi dëkk ak ñoom sa suné dëgg la waye mbolo mu dajalo tamit tok yaakaar na ni ñooñu suñu fa togué dañuy gëna sawar rek da fay gëna neex ci ñun ndax dañuy bëgg sa su nekk bi dolloy ko te dolloo ko gogu ñuy bëgg mënuñ ko am mukk dañu ci bës bo xamni ñun ñëpp dañuy togando xaccando doorando ñi ngi o mbolem talibé yi ñi ñëw ci bës bobu assalamu alaykum wa rahmatullah. Thank you.